Salam la famille, j'espère que tout le monde se porte bien. La leçon qu'on doit expliquer aujourd'hui est les déterminants possessifs. Ginnaaw bi nga xamee ni defoon nañ normalement li nga xam ne moom mooy les articles ñu woon ci les articles définis et indéfinis partitifs dernièrement ñu defal li nga xam ne ñoom mooy les déterminants démonstratifs ñoom ñëpp am leen boole benn chose commune te mooy déterminer non mooy seen rôle loolu moo leen boole. Les déterminants possessifs moom lañ ñëw ngir exposer leen ko tey avant ñuy dugg ci contenu la leçon dañ leen di présenter d'abord benn tableau ci ay exemple ci possessif après loolu ñu fàttali leen pour que ngeen abonné sur la chaîne parce que beaucoup de gens yoo xam ni dañuy regarde mais sans abonner par loolu les quelques exemples yi nga xam ni cité nañ ko pour gën a am compréhension ci li nga xam ne moom mooy les déterminants possessifs ou adjectifs possessifs c'est la même chose. D'abord j'ai reçu mon salaire dinaa sama salaire moo mel lay tekki. Sarah est ton ami sa xarit la c'est son histoire la. Elle a perdu ses clés ñàkk ay caabeem. Notre amitié sera éternelle. J'espère que c'est keneen liñ ci yitteel rek mooy les déterminants possessifs moo ton ainsi de suite. Alors ñu dugg ci continuer la leçon bi di les déterminants possessifs voilà les adjectifs possessifs mooy melokaanu moomeel yi as-sifaat al-milkiyya l'emploi dañ koy jëfandikoo. Le déterminant possessif sert à indiquer l'appartenance ou la relation entre deux personnes ou entre une personne ou une chose. Déterminant possessif dañ koy jëfandikoo ci junju wala ci leeral askanoo ci dara ci kenn wala ci benn jëm wala dañ koy jëfandikoo ci junju relation bu am ci diggante ñaari jëm wala diggante benn jëm wala benn mbir. Exemple c'est son frère ci frère am la c'est ta voiture di sa oto la. kon foofu am nañ ci ce qu'on appelle l'appartenance frère am la moom fi ñu tuddee boo am na alaqa kon relation c'est ta voiture foofu am na ñu tuddee l'appartenance l'appartenance bu njëkk bi day am relation d'amitié am na fi c'est son frère. bu dee bu ñaareel c'est ta voiture am na appartenance muy askan lañ ko askan voiture bi moo ko moom. J'espère que c'est keneen du aajo des explications yu wala fenn. mu ne le déterminant possessif s'accole en genre et en nombre avec le nom devant lequel il est placé. Il change de forme selon le possesseur. Déterminant possessif te ànd ak nom bi di genre ak ci nombre moom nom bi nga xam ni. moom lay déterminer moom la placé ci kanam ñu changer forme possessif bi selon ki nga xam ne moom possesseur mooy kii moom selon li mu naan ci genre wala ci genre wala ci nombre moo xam famille wala masculin wala singulier wala pluriel donc genre bi moom c'est son frère di frère am la kon famille ne c'est sa sœur kon son bi di adjectif possessif bi gis ne changé na ñaari côté yi. da nga ne son da nga ne saa da nga ni sano ci possesseur bi mais ci genre am fene genre bi masculin la bi mu nekk féminin def naa ni loolu leer na. La forme les déterminants possessifs la forme le possesseur singulier mooy ki moom ki nga xam te ne si ni singulier la. La chose possédée mbir mi ñu moom c'est une mamluk singulier mooy ñi lay àndal singulier wax masculin singulier moo lay àndal ton son féminin singulier di ànd ak ma ta sa pluriel moo xam masculin wala féminin di ànd ak mais te c'est ainsi de suite. J'espère que c'est clair. Exemple je fais mon devoir mais de son devoir exemple la ci masculin
singulier waaye sama devoir man ana kon loolu leer na remarque les déterminants possessifs am na ñu remarque mulaahaza ci ma ta sa dafa un nom féminin singulier qui commence par une voix par un HP on utilise le déterminant possessif masculin mot ton ou son ci kanam féminin singulier yi nga xam ne ñoo commencé voix wala benn HP waa li jëfandikoo moom mooy adjectif possessif masculin la ñu jëfandikoo te mooy mot bi wala ton wala son exemple j'ai réussi mon épreuve dinaa sama épreuve kon foofu dafa commencé voix moo tax épreuve moo tax moo lañ jëfandikoo tu racontes ton histoire HP la commencé moo ton nga jëfandikoo c'est son idée voix la commencé moo tax son nga jëfandikoo noonu dafa naan leer na la forme ba tey les possesseurs yi nga xam ne pluriel lañ ñu moom te nekk pluriel nahnu antum hum nous vous il avec S elle avec S voilà wax notre exemple nous faisons notre devoir nos devoirs suñuy devoir exemple pour vous faites votre devoir et seen devoir wala vos devoirs seeni waaw pour elle avec S ils font leur devoir leur anal devoir ils font leur devoir seeni devoir seen devoir kon dafa ne leer na nous réparons nos voitures ni dafa seeni voiture non pour non concernant pour non nous réparons vos voitures vos seeni voiture et pas leur voiture il va seeni voiture j'espère que c'est clair waaye pour leer avec S bi da concerné kon benn ci nekk am na ñu war a àndal kon bu dee nouveau leer yi day wan ni yiñ moom yu bëri la suñuy bu dee benn la bu ñu bokk bu ñu moom suñu baay notre père exemple daa conseillé ici xam na du ay nit yàgg ñu nekkee présenter rek ngeen accomplir li nga xam ne moom mooy procédure bi compléter avec un déterminant positif j'ai une idée c'est mon idée kon noonu dafa naa ni leer na naññe waa joñu ci hôtel c'est la correction d'exercice normalement bi nga xam te ne si ne leen bàyyi da ngeen kii ko di leen fàttali ngeen abonné sur la chaîne pour jot benn vidéo yi ginnaaw bi nga xam ne gis nga correction de